serigne baba keur si neena gor du soppeku gor du fatte dembu yeen jigen ñi nek ci buumu sey bayi len xel tabaski daw neexon na ci yeen tel ngeena jot seeni ñaw seeni fere dara manki wul ren nak rew mi dafa soppeku am lu fi jaar lu tuddu coronavirus liggey yu bari mu arrêté ko am modu modu yu bari lañu daan am amatu nuko ndax lan togaay bu yagg bayil xel ni bamuy neex daan nañ la jox sa dara dawul manki nit nak pour ñu xamni gor nga bu jafé jafé amé lañu koy xam dalal leen seen xel yi te gëm yalla te baña genné seen jikko nit du luum bëgg rek buñ ko ko defalul mo wone jikko amna ko xamni liko war lepp warna jënd xar warna xottil ay domam dimbali nday mak bayam bu ko boole ak yeneeni féré ta amuko lepp man nako ci fekk ta tabaski du farata sunna la nanu yamale sunuy bëgg bëgg jigen ñi am compréhension ko xamni bamuy man sa dara dawul manki dan na la téla jox sa xaalisu xotti sa xar dan na téla ñew dawo manki dara bu nu démé ba jamono soppeku ndax li fi jaar na ku ne am compréhension nit du fatte dembu tay bu nakare da ngay xol ci jamono bamuy neex ndax kat yalla wax ni wa tilkal ayyamu nudawiluha baynan nasi yalla neena damay wulbeuti jour yi daw neexon na ci yow 2019 ren nakarina 2020 2021 man na neex yalla ay wulbeete nonu adunaam na ku ne am compréhension luñu la jox yow jigen nang ko doylo.